YouTube, comment va? J'espère que vous allez bien, que ñëpp a ngi ci jàmm. Ok, story time lay ñëw def léegi nii. Ok, du coup on va commencer par le français et puis on termine par le wolof. Bu kenn mer, bu kenn jooy, bu kenn siisu. Ok sama gaay, kii rek ñoo tax sous-titrage yi ñoo tax ma koy defee noonu donc comprendre leen ma dégg. Story time. Après avoir obtenu mes papiers, j'ai fait venir mon mari en Europe. On vivait normal, au calme, comme tous les couples. Quelques mois après, les gens ont commencé à me stresser. Genre, à quand le baptême? Pourquoi t'es toujours pas enceinte? Et puis je sombre dans la dépression. Puis, je multiplie les fausses couches. Du coup, tout mon quotidien, c'est des recherches pour tomber enceinte. Et un jour, par la grâce de Dieu, j'ai fini par retomber enceinte. Le jour de l'accouchement, je perds mon bébé. Après cet événement, j'avais l'impression que le monde était en pause. J'avais fait une dépression sévère. Et le mari m'a quittée. Pour lui, j'étais devenue folle. Il a déménagé. Et un jour, son ami d'enfance est venu me rendre visite. Et a remarqué que j'avais pas mangé ni pris de douche depuis 2 jours. Il me force à me doucher et me prépare un plat à manger. Puis à chaque fois qu'il pouvait, il venait me voir. Mon état s'améliorait. Et à ma guérison, j'ai commencé à prendre soin de moi. Et bonjour la beauté. Je suis une très belle femme, je l'avoue. Vous savez quoi? Monsieur m'a demandé en mariage. On s'est mariés. Puis je suis tombée enceinte. Et quelque temps après, je veux dire 9 mois après, j'ai accouché. Vous savez quoi? J'ai accouché des jours. Et l'ex-mari dit aux gens que je l'ai trahi. Selon vous, qui a trahi l'autre? Il a dit à tout le monde que je l'ai trahi, que son ami l'a trahi, qu'on l'a trahi. Selon vous, je vous pose une question. Qui a trahi l'autre? Version Wolof. Story time. Dëkk Europe. Ma jot sama ay këyit. Ma jotee sama ay këyit ma indi sama jëkkër sama wet. Mu ñëw ñuy dundandoo fii. ñuy dund amuñu benn problème comme couple yëpp jeune couple yëpp ñuy dundoo di liggéey di wàcc di def suñu ay activité normale mais ñu dem ba ci biir ay weer jàll ñu ci commencé ma stress waaye yow ngénte bi moom kañ la dañoo nam ngénte dañoo nam laax yow xanaa doo biir yow kañ ngay biir stress dugguma ak dëkk tubaab mu mel ma commencé saa yu ma ëmbee rek mu yàqu saa yu ma ëmbee rek mu yàqu ma def dépression commencé nag nekkatuma dara lu dul di seet lan laay def ba ëmbaat loolu rek laa doon wër lépp sama doxin sama waxin lépp ci loolu la woon ba benn jour ma ëmb ma ngi ëmb toppatoo sama ëmb et tout lépp jaar yoon ba sama jour accouchement ma ñàkk sama doom ma ñàkkee sama doom nag xamatuma fu ma nekk dafa mel ne beneen monde laa nekkoon bu ma lekkee bu ma lekkul sax xaw ma ko sama jëkkër leem soutenir ma faaleetuma lijjanteetuma mu xëy ne ma fase naa la tuxu kër gi benn jour ma toog rek ba xaritam benn bakkan bu mu foondoo xale ñëw sessi ma bu ma sessee mu ngi fekk lekkuma sanguwuma mu forcé ma ba ma dem di sangu ci bi may sangu mu may toggal ma lu ma lekk léegi saa yu ko mënee rek daan na ñëw di ma sessi semaine 2 semaines moo xam saa yu mënee rek daan ñëw sessi ma xool nu ma toogee xool ndax maa ngi lekk xool ndax maa ngi dem ci docteur bi faj sama bopp et tout ma commencé nag di faju dëgg di toppatoo sama bopp di defaru te nag damaa jongoma wax dëgg yàlla jongoma laax ma defaroo nag ba xam ne léegi nag moom macha allah wér na
waa ji gis ma nag ne lii nag moom duma ko defar ba mu tool fii di ko fi bàyyi mu ñaan ma nangu ñu sëy ma nag moom bi ñu sëyee ma ëmb bi ma ëmbee yàlla dogal sama jour accouchement ma accouché ko ci jàmm ak salaam ma am ay doom aw ma benn de ñaari góor laa am moom laa accouché ay seex léegi nag kële ne ñànk bi ñàkki xaw ma nuñ koy waxee manka kunka bi muy wër fu ne di yàq suñu der nee na xaritam dans enfance da koo trahir